mooy sama diine wa xilli te mooy sama xarit wa muunisi te mooy sama wétal hadaani bihil hadi wa nafsi bihi zakka suñ borom mi aji gindee ci alquran la ma giddee te teeyu bakkan ci alquran laa ko amee wa ahidullah ala axsil kitab tagge ne ko nu ne ba mu àgg ci hëmmat suleyman bi sorfi an madiyaati kay maa taquda zimami li raziyaati mu ne wa man yakun fi jamii dahri mu'tasiman bihi fa dalika min ahli wilayaati Sëriñ Tuubaa nee na képp koo gis mu jàpp alquran def i'tisaam ci moom ci ahlul wilayaati la bokk waaye dankaafu mbooleem ñi woon ginnaaw alquran mu ni wa man yamil anhu fi l awqaati mu'tazilan fa innahu saddahu kasru razilaati qad saddahu anhu ashyaun tuaddu ila sab'in razaili afatin dasisaati zanbun wa kibrun wa israarun ala laibin hubbun li dunya i'timadun lil xaliqaati kadaka dofu yaqinin wa huwa sadisuha wa sabahuha bi taksir ibtidaati Sëriñ Tuubaa nee na képp ku woon ginnaaw alquran boo ko yëgee boo ko yëgut juróom-ñaari caay-caay yépp mi ngi ci yow zanbun mooy ku bëri bàkkaar nga wa kibrun Sëriñ Tuubaa nee na ku rëy nga wa israarun ala laibin kuy mooy yàlla nga ba noppi sax ca mooy yàlla nga hubbun li dunya ku bëgg adduna nga adduna bu deewoon dañ la ko war a jaal si i'timaadun lil xaliqaati kuy sukkandikoo mbindee fi bàyyi yàlla fële kadaaka doo fu yaqinin ku néew pas-pas nga wa huwa saadisuha wa sabahuha bi taksir ibtidaati waaye ku bëri ay bidaa nga Sëriñ Tuubaa nee na juróom-ñaari caay-caay yi képp ku mu ne ci yow fu alquran jaar nga jaar fa ca des dan na yónni nit fii ci Sénégal wala ci yoonu murit ministre bi wala directeur général bi moom mooy ñëw ci sëriñ bi di fa am wàccuwaay ngir alal Sëriñ Tuubaa de ki mën alxuraan moo daa am wàccuwaay ci moom yónni na nit ba tàyyi mu ni ñokkee di daw ngir xërug murit sëñ bi ne ko doxal li nga yenu daa diis ba ci fuqahaa yi dañuy wax ni mën nañu àgg ci siyaax maanaam contexte boo xam ne ay néew bu ñu faatoondoo mën nañ leen a suul ci benn bàmmeel waaye bu boobaa nañ xool ki ëpp lu mokkal ci alxuraan ñu jiital ko ndax diisaayam dañ leen attan ñoom ñëpp ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatuhu hadisul qudsi la suñu borom nee na sama famille bu doon am naa famille waa alquran la képp koo gis muy doya dal waa alquran rek amul cër ci yàlla mooy lépp tey ak ëllëg Sëñ Tuubaa ci bihi zala ghammi hiina amsaktuhu huda sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi sahba point bu am solo bi ma fàtte woon nga xam ne waxtu wu ne bëggoon naa koo wax ngeen may ma ko mooy leneen li am ci yoonu murit mooy Sëñ Tuubaa rek fi ne kenn néew fi fan la tegu ak Sëñ Tuubaa amuti mbokk Sëriñ Tuubaa daa mi mbokk man de kenn laa xam ci àdduna ko amuti mbokk mooy yàlla te li tax ma wax ne amuti mbokk moo ko wax moo ne yonent yàlla Muhammad qul huwa allahu ahad waxal ni yàlla kenn la allahu samad waxal ni yàlla mooy kilifa gi as-samad lam yalid walam yuulad jur kenn te kenn juru ko walam yakun lahu kufuwan ahad te nekkul nawleb kenn ci yàlla de laa ko xam ku kenn jurut kenn juru ko te nekkul nawleb kenn xanaa sa mbokk sox sa nawle la ci yàlla rek laa ko xamee Sëriñ Tuubaa daa am ay mbokk ñu mën a wax ni kii mooy waajuram kii mooy rakkam kii mooy magam ba noppi ci mbindam mu di ko wax saa buy wax ak Sëñ Mbàkke Kajoor baayam baatub am mu lay jëfandikoo buy wax ak Sëñ Mor Anta Sali noonu lay def baatub cheikh bu wax ak Sëñ Mor Jaara mi bokkal ndey ak baay ash-shaqiq lay jëfandikoo ci arab mooy ki ma bokkal ndey ak baay bu wax ak borom Daarul Muxti maam Cerno Birahim ma nga xam ne daa jeex tàkk ci Sëriñ Tuubaa Sëñ Musaa Ka ne boobee ba tey maam Cerno Ibra Faati mës la tàggoog Bàmba fil aadaati te lu mu xam wax ko te lu mu am jox ko te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko te du ko laaj te lu mu laaj mu jox ko te lu mu soxla Cerno Faati faj ko Sëriñ Tuubaa di wax Ibrahimu Shahir al masbuhu bi hubbil xaddim di wax Sëñ bu soobee nijaay benn waaye bu dof ñëw fekk Sëñ Tuubaa mu ni ñaadam ne Sëñ Tuubaa dégg naa ñu ni amooy mbokk Sëñ Tuubaa ne ko bu ma ko waxati de na mujj tey na njëkk tey ku amuti mbokk yaa ko xam xanaa da nga bëgg a bokkaale yàlla laa xam ci ku amuti mbokk am naay mbokk bu ma ko waxati mu ni cëpp mu ni teg rus bëgg a jug dem sëñ bi ne ko waaye kaay toogal mu toog sëñ bi ne ko waaye képp ku ñuy wax ni sama mbokk la nga baaxle rek laa bokk ak yow képp ku ñu la sama mbokk la mu baaxle rek laa bokk ak moom waaye ku am ay mbokk laa yonent yàlla Muhammad sama sang ba moo ma gën fopp te daa am ay mbokk noonu la ko waxee kon loolu bu ma ko waxati mukk damaa am ay mbokk waaye mbokk googu itam Sëñ Tuubaa da koo jëmmal moo tax bis yu mel nii li tax mu am solo bu toon saa waxtaani bokk gi ñu fi jokk rek jar na ko ñu gëj a gise daje te Sëriñ Tuubaa neewoon na nit mën naa gën ay mbokkam waaye mënu leen a génn nit mën naa ëppale ay mbokkam waaye mënu leen a ëpp nit mën naa raw ay mbokkam waaye bu àndut ak ñoom aw doxinam du rafet de say mbokk daal mën nga leen a gën waaye doo leen génn mën nga leen a ëppale waaye doo leen ëpp mën nga leen a raw waaye bu àndut ak ñoom saw doxin du rafet képp koo gis nag muy ñaawal ak bokk wala du ko jokk dee ko seetaan ak àdduna rek mbokk moom la ko yàlla waxoon rek ku la jokk danaa ko jokk ku la dagg wocc danaa ko dagg wocc kon li ñu yàlla boole muy bokk deret gi ak bokk pas-pas gi waxtu wu ne dañ ko war di jokk innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum
wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqillahu baynahuma inna allaha kana aliman qabiran ci wàllu zawaaj waxe tam ne wa in taifataani min almuminina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in bagat ihdahuma ala al oxra fa qaatilu allati tabgi xata tafiha ila amrillah fa in faat fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu inna allaha yuhibbul muqsitin beneen ba mooy lan moo tax nga ni ak murid rek fi nekk beneen tarixa nekku fi foo ko teg bu dee Sëñ Tuubaa rek am lu baax amul chance bi yàlla dafa yaatu kenn ku nekk xaj na ci wasalullaha min fadlihi xanaa déggu leen ko yàlla dafa bari ñu baax kenn ku nekk ak lam def ci yow Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee tarixa yépp la boole Sëriñ Tuubaa mës sa wax ni sama tarixa bi moo gën ka tarixa tijaan mësu koo wax képp ku gis fu ñu ko bind wan ma ko man ba mësuma koo gis ci samay gëstu ci yoonu murid mësuma gis fu mu waxee ne tarixa murid moo gën tarixa xaadiriya mësu am la preuve mooy Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa gëm Alaaji Malick attention Sëriñ Tuubaa ku gëm Alaaji Malick la bëgg ko Alaaji Malick ku ñàkk ngor ku am ngor la ku am kóllëre daa toog ci jataay ñu tudd Sëriñ Tuubaa mu mënoon a wax ci moom naka sudul noonu moom Alaaji Malick mu ni ku dul kooku ñu tudd de mas ngaa def bis lu la astaghfirullah di waree ba mu des Sëñ Tuubaa bu ko neexoon du ko wax Alaaji Malick moo ko seereel Sëñ Tuubaa toog na ci ci Tiwaawoon ndax moo ko Sëñ Mbàkke Buso ñoo fa bokkoon noonu di jàng alxuraan mu wax ni Sëñ Tuubaa de moom Alaaji Malick mu wax ni man de Sëñ Tuubaa bu ma xamutoon ci moom dara gis gi ma gis Sëñ Mbàkke Buso mii ni mu amee wilaaye ci yàlla ni mu ragalee suñu borom ni mu sàmmoo képp ku mën a topp ci ginnaawam rek dara nga waaye yamu ci da xam nga du Alaaji Malick def dajale ay addiye yónnee ko Sëñ Tuubaa Sëñ Basiru ko wax ci minan boole kook ñaari bayit Alaaji Malick ak ñàkk ki ñaan xam nga lu mu wax Sëñ Tuubaa da ko wax ni ci bayit yooyu ginnaaw bu mu ko joxee téere yooyu ba pare daa wax Sëñ Tuubaa ne ko hadiyati mujibu hajtilaabu mahabbatin ya ayyuhal hubaabu adaama rabbuna lana hablal wisaal wa kaffana sharra alladi aada wasal ay waa ji déggal jooju wax Alaaji Malick moo ne Sëñ Tuubaa hadiyati lii sama addiya la sama addiye la joo xam ne mujj bu xaj tilaabu la ma cay sàkku ci addiye ji man Alaaji Malick mooy mahabbatin dama la bëgg a sopp yow Sëñ Tuubaa waaye yaa ayyuhal hubaabu yow mi nga xam ne yaay soppe bi dañ laa war a sopp adaama rabbuna lanaa hablal wisaal buum gi ñu yàlla boole yàlla nañu ko yàlla sàmmal waaye wa kaffana yàlla nañu yàlla fegal charal lazi ayu ki nga xam ne aada daf ñoo bañ rek te mooy tubaab bi waaye yamut ci bañ waaye wasaala mu songuñu Sëriñ Tuubaa jot ci lettre bi tontu Alaaji Malick li tubaab di wax vouvoiement bokkut ak tutoiement booy wax ak koo respecté doo ko wax tuy vous nga koy wax Sëriñ Tuubaa tontu Alaaji Malick wax mën ko wax jazaaka waaye dañu ko jazaakumu xayral jazal wahaabu wa fi safal widaadi la tartaabu fa kayfa la wal mustafal mujaabu imaamuna wal xidlu la nahaabu yàlla na la yàlla fay yow Alaaji Malick ngeen ji fay te buumu fa déggal jooju wax yàlla na la yàlla fay yow Alaaji Malick ngeen ji fay buum gi ngay wax ne yàlla nañu ko yàlla jokkal na sa xel dal du dagg mukk ci àdduna fa kay fa laa te yow sax naka la sunu buum gi ñu jokkale di mën a dagg fa kay fa laa loolu naka lay mën a amee wal mustafal mujaabu imaamuna tañ bokk yonent yàlla Muhammad muy dénominateur commun wal xidlu la nahaabu xam nga Alaaji Malick nee na Sëñ Tuubaa tubaab bi dañoo noonoo ba noppi songuñu maa ngi ñaan yàlla mu musal ñu ci ay tubaab bi ak song gi ñu song sëñ bi ne ko wal xidlu la nahaabu kenn du dee Alaaji Malick lim ñaan Sëñ Tuubaa yàlla def na ko Sëñ Tuubaa lim ñaan yàlla def na ko Sëñ Tuubaa jël wérdu tijaan juróom-ñaari at di ko wérdu ba am ci ngërëm kooku moo fonk Alaaji Malick bokk ak moom lépp nag kon tijaan buy xas ab murit wala murit buy xas tijaan da nga xamul dara gis naa murit yuy saboté tijaan yi di saboté jumaa ji di saboté Alaaji Malick gis naa tijaan yuy saboté Sëñ Tuubaa di saboté jumaa ji kenn ku ci nekk ci ñoom jàng xamoo wooteb Alaaji Malick xamoo wooteb Sëñ Tuubaa waaye si Abdou Khadir Jeylaani mii di xaadir Sëriñ Tuubaa daa jël wérdam juróom-ñaari at mas naa ko wax benn murit xamul sax li ma ko wax ma ne ko man dégg naa gis naa ci mbindum Sëñ Tuubaa fu mu waxee ne yow yàlla maa ngi lay sant ci def gi nga ma def ma nekk talibab Cheikh Abdou Khadir Jeylaani Sëñ Tuubaa jébbalu woon na ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani garab gi la bëgg a jug ca kaw waaye li tubaab di wax cime d'arbre mooy njombaxtal moo tëb tëb rek àgg ci faw da ngay jaar ci peer bi jaar ci branche ba àgg ci kaw Sëriñ Tuubaa daa nekk ci marxala yéeg gars yàlla yi mu fi fekk ñu jiitu ko ci tool bi ci seen bak seen te da ko waxoon ci njëlbeen gi sax tawaali fa saadaati ujaddidu nasiha li wajhi lazi a'la midadi wa min xami mu jokk ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mun ma sëñ bi li nga wax ni jaaxal na ma de mosuma gis fu ko Sëñ Tuubaa bind daani ma sax doo indil mukk fu Sëñ Tuubaa bind loolu ma ne ko kaay ma indi la bayit bi mun ma indi ma ne ko Sëñ Tuubaa dani alhamdulillahi ala kawni qadim li hadratil qutbil mukarramil karim maa ngi sant yàlla ci def gi ma def ma nekk talibab Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ma ne ko des na gis naa fu Sëñ Tuubaa di ñaane ci dara jaam xamsatu rijal yaa rabbana ilayka asku xaali bil Mustafa wa xamsati rijal maaruful karxi ci la bokk si Abi Yazid al Bistami ci la bokk
ma ne ko gis naa ci sëñ bi ne yaa rabbana bil qutbi abdul qadiri lixfir sagairi maa kabairi yow suñu borom maa ngi lay ñaan ci daraje si Abdul Qadir Jilani jéggal ma samay bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. gis naa ko ci mbindum sëñ Tuubaa naw ko jël wér dem juróom-ñaari at di ko tarbiyu gëm ko lool ba am li mu am ci moom jël na wérdu Sazeli ba ci safaatu rijaal nga xam ne ay marocain lañ saxaafa islamiye bi sëñ bi amoon dem na ba Maroc te mës a génn réew mi fekk fa ay góor yàlla yoo xam ne dañ leen xam ci xam-xam ak ragal yàlla sëñ bi di ñaan ci seen daraja ak di leen tagg imaamul Jazuli ci la bokk moo tarit daraay lu xayraat am na benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Qadi Ayad université bi ma nekkoon Maroc ñu koy wax faculté des sciences juridiques économiques et sociales kulliya al ulum al qanuniya wala iqtisadiya wala ijtimaaya turam la yor Qadi Ayad ñooñu ñëpp Serigne Touba tagg na leen jël lam bëgg ci seen daraja Cheikh Sidiya mii Cheikh Sidiya Baba Serigne Touba jógee na Touba juróom-ñaari at yam fa def dem ba gànnaar di siyaare Cheikh Sidiya te boobu moyen de transport yi am amutoon moyen de communication yi amul mënut a woote di laaj ndax ma nga fa wala nekku fa waaye amul oto bu mu yóbbu Serigne Touba daa dem ba gànnaar ñu ni ko Cheikh Sidiya nekku fi waaye teewut ci war ma jeeg yar bi ak bëgg lu baax gi mu taalif ay bayit bàyyi ko fi yaa saadati xoola waxee nii yaa zawil ihyaai lid diini jubutul mahamiha min aqsa sawa diini azurukum listidaadi shawqi murtajian an al ilaha bi loxyaakum sa yah diini dem na ci ab dëkk fekk fa taalib alaaji Malick bu tudd sëñ Malick Ndiaye bi sëñ Tuubaa ñëwee ñu ni ko kooko dafa wax ni daa bëgg a jëfal yàlla lu ko kenn mës a jëfal sëñ Tuubaa mer ci waxin boobu yitte ja lay naw mu ni defal yàlla lu ko kenn mës a defal parce que jàpp na ni moom rek a war defal yàlla lu ko kenn mës a defal parce que yitteem ci yàlla foofu la toll sëriñ bi ne lu mu def ñu ne ko sëriñu daara la alxuraan lay jàngale bu jàngalee ba ngoon jot day dem ca xurwee nee na ab teen lay gas day jël ak buum takk ci ndigli jafandikoo ci garab gi di gas ba fa mën a jaf ba fa mën a yem mu jafandikoo ci buum gi génn noonu la ko toppee ba teen bi bënn Sëriñ Tuubaa dëpp jógee foofu ñëw Tuubaa ne borom Daarul Muxti gis naa ci ab dëkk taalibeb Alaaji Malick bu ñuy wax sëñ Malick Ndiaye maa ngi yow bu ñu yeexee danañu raw ci yàlla boobu yitte ja lay naw loolu nag ci ngay comprendre sens bi sëñ bi wax ni walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadia umri ataba li xusni zannin qaada li ihtisaba xatan saraftu ama ay chasin ila xidmati xayri alamin zil ila wekku na ci ku ne nangul na ñëpp jàpp na ci ñëpp siyaare ñëpp ñiy dund muy dem di leen siyaare te yàlla tax ñi nga xam ne génn nañ àdduna mu dem ci seen i bammeel boole ko di naafila guddi waxtu wu ne sëñ Tuubaa guddeem du nen bëccëgam du nen di leen tagg di tagg gaayu yàlla yi kulun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muazzin zi futuhaati noonu la def ba am lii mu am kon képp ko di murit am nga sas bu rëy jaamu yàlla bu wér ci sunna sayyidina Muhammad sallam fonk wayjur yi fonk kilifa yi fonk doomu aadama yi fonk lu baax tegu ci aw yoon loolu mooy may nit aljana waaye caaxaan yii xew ak fom mii ak folklore bu bari bii yoru murit du luk du langage du ay caaxaan adduna day jeex te Serigne Touba mi ñu yaakaar buñ bëggee Serigne Touba du dem ci bàmmeelu kenn di la nangu de waxin la kenn ku nekk ñun wax na la lay jariñ boo faatoo gisoo ko Serigne Touba nee na la tee nga gis ma ci yow de te nee woon na yawmal xiyaam sama taalibe dina ma wër ngir bëgg ma ramm ko may tam ma di ko wër ngir bëgg koo ramm yàlla xereñ na ba duñ gisee maag moom mbaa mu soppi sama jëmm jeneen jëmm mu gis koo ko jàpp ne man a te du man waaye daal maa ngi leen di xamal ni képp koo xam ne ñëw nga fa gisoo ma ci yow lii daal ci la nekkoon keneen ku la wax lu wuteeg lii ma la wax dalay nax dalay sànq Sëñ Tuubaa foo wut fa lu wut l'islam la ma sa nangu képp ku yàlla may cër nangul na la ko nañ fonk ñëpp xanaa xamoo ne war ma ji ñu jox waa kër Sëñ Tuubaa yi noonu lañ ko war a joxee borom xam-xam yi noonu lañ ko war a joxee niti alxuraan yi noonu lañ ko war a joxee wayjur yi noonu lañ ko war a jox waaye dem ci sëriñ di ko jox addiya te doo defal dara sa jabar doo defal dara sa yaay doo defal dara sa wayjur sa mag doo leen defal dara ba pare dem jox addiya amul benn chance dem ci Sëñ Muntaxaa mais di ko sukkal ak a raamal te joxoo tegoo fenn sa baay tegoo fenn say mag amul benn chance war ma bala nga koo jox sëriñ bi mu mat sëkk da nga koy njëkk ci say waajur addiyee bala laa war da ngay jiital sa kër ba noppi jiital sa njaboot jiital li nga xam ne mooy farata ba noppi doo ko dem ab sëriñ dañ koy yar Sëñ Mudu Mustafaa mii nga xam ne ñu toll ci ak dundam noonu la loolu la digaloon ku yàlla jox mbooloo mu doy ñu di la gontal ak xëy loo leen digal kenn du ko mooy war ngaa jubal te bañ a mooy de te war nga leen a gindi ñoom bañ aw siraatal mustaqim te fexe bañ jaamu xadim bu wér a wér te wéy a wéy mbaalu ko mooy yawmal qiyaam daa ñu la war ni jéggi mbaam wala ñu naa la aqi jaam ya nga yoroon joxe ko tey ngay jëm a daw doo mën a daw mboolam mépp a ngi la gaw xaw ma ci yow lu may taxaw te jima muñ gàcce gu rëy xam nga lu tax mu gudd maanaam sànni kàddu ak thème bokkul dëgg la temps bi xat na ak programme bi am man teel na maa ñëw sa tàkkusaan ba tey ndax waruñu woon àgg fii boo seetloo bi suñu yoro ñëwee ñu waxtaan dañu ma tàkkusaan ma ne ko kon dinaa fa fexee julli see tàkkusaan jàppoon naa ne sax heure bi doon fekk na amaatoon naa yeneen programme gis ne ana sëñ góor gi sa kanam gis nga ñu may woo rek loolu moo ko waaye boobu ñëw naa ba noppi mënatumaa dem kon nag bis yi moom mooy demee noonu waaye ñu ci bàyyi xel lool rek di wax ni ñaare ki ñu jox kàddu du guddal waaye nit boo ko joxee tem ne ko waxal ma ci nangam bu dee tem la faw da koy respecté
sinon rek même moom da nga koy tënk ndax li muy wax bu ko junjee te àggut ndax xam nga ñooy waxal ñett lañ am na koo xam ne ay borom xam-xam yu nekk détail bu ma junjee rek jërul may àgg dinañ xam li ma bëgg a wax am na ñoo xam ne seen mustawa dafa xaw a néew faw li may wax dinaa ko leeral bu baax ñu doog koo dégg am na koo xam ne xamul dara ci li may wax ñett ñëpp damay fas yéene nekk ci digg bi nag du ma xool ki am xam-xam lool du ma xool ki néew xam-xam lool ci digg bi laay nekk loolu mooy waral bu ma tàmbalee dara lu mu néew thème faaw mënoo koo développer ci lu yées 1 heure de temps kon loolu rek moo waral guddaay bi ñi fi nekk xam nañ ko maa ngi ciy jéggulu ñëpp ci waxtu bi waaye yaakaar naa am na solo am na njariñ te itam loolu rek moo am solo ci bis bi waaw loolu rek moo am solo ci bis bi kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax te sàmm waxtu yi te itam di jël ay thèmes yoo xam ne ni ma ko waxee dina amal njariñ société bi Sëñ Tuubaa li ñu ci mën a wax dafa bari xam nga Sëñ Tuubaa mii ma doon waxtaanee ni tey ay tijaan buñ toogoon wala ay xaadir toog mën naa ko wax seen kanam te bu ma jógee kenn du mer te buñ fi jógee ñëpp bëgg sëñ bi waaye su ma ñëwee ne la sëñ bi rek fi ne keneen néew fi Sëñ Tuubaa nee na yaa ngi koy wax mais yaa ngi koy jural ay noonu ndax boo waxee loolu tijaan bi daal ne Alaaji Maalik rek fi ne keneen néew fi loo ci mën xaadir ñëw ne la ah man de Cheikh Abdou Khadre rek laa gëm yoonu yàlla dafa yaatu kenn ku ne xaj nga ci kenn ku ne di nga am la ngay am te doo yàqal sa morom yoon ñëpp ci barke bi yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci lañuy kii kon yéen itam jigéen ñi na ngeen góorgóorlu si mun taxaa ne jigéen laa wala lay wala lenn laa wow lay jeex na ndax soxna Jaara jëlee na ko fi kon na ngeen góorgóorlu bu baax jeunesse bi na ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax te bu leen yàkkamti at-ta'anni min allahi wa ta'jilu min ash-shaytan jamono metti na waaye bu leen yàkkamti ndànk goo gis day ànd ak ndimbalu yàlla yàkkamti goo gis nag seytaane rek la man kaana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nashaa'u liman nurid waaye summa ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhuran wa man arada al-akhirata wa sahiha laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkuran kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahzuran lu yàlla xëcc mu ñëw loo xam ne xëcc ko nag loo xëcc yi du ñëw lii fab ko yóbbaale